ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex. mbër lii la lay booy bi lii la lay waay deful interview yéen a tax non mais xaaral booy bi da ko seet si déedéet ay bil ko maal bi naka lay filmé nag bil ko maal bi booy bi daa ñëw indi teraanga bu ma ñëwee ñi fi ñëw ñëpp fotal la indi mais booy bi moom teraanga la indi déjà xoolal soppee fi toog mais goro sama goro wala boog sama goro na waaye ba tal dem moo ko sama goro kan la nga ne noo tudd jiba kaay ndeysaan ñaan wuy jiba nii non jiba dafa bëgg talfa xoolal jiba indi na talfa daamara bu bëree bëri xoolal tal nuyu na jiba waay waay tal nuyu na jiba waaye daamara fu bëree bëri muus ku yor muus xoolal tal ku yor muus may ko maa ngi nii maa Cheikh Gueye sa mbër maa ngi nii sax su rëy la nag ku yor muus may ko ta tal booy bi bàyyam day ñaan de tal non dëgg la billahi wallahi xoolal maanaam bàyyam day ñaan de ay base 16 nit mën nañ ko luye waaye ay nit kenn mënu leen a luye kii xam nga tal femme yi fi mu dëkk fi mu juddoo yaroo fa màggee fa ñëw ba fii Casamance waaw yow nga am cofeel ci moom ñëw waaw non seulement lii moo la gënal ay milliards lii la am wallaay bu xeebu teewoon ay milliards moom la koy jox yow lii ay milliards la danga ko daggee ca toolu baayam ko dagg ko ci tool ñëw indil ko amul sa fay lii ko bari kersa la Alpha tamit na sant parce que fi mu ne nii neexul defet la te tey la ko gars yi gën a bëgg. booy bàyyi kër gi ñaata sax defet te tey bu fa ñëwee ba tey ñëw fii moom la ko wallaay ku ñëw moom lay laaj tal yàlla la def man nag bàyyi jiba dam leen jiba àdduna yëpp dinañ ko gis jiba mooy représenté fan fuus waay Talfa bu Casamance xaaral ñu wutal ko mbuus Talfa ah booy bi na ko wutal mbuus waay voilà mbuus yi oncle baay nii yoonu jàmm rek ko tëj na ak goro wara bara goro wara bara goro wara bara jàmm ak teewul jàmm ak xewul yàlla yoonu jàmm yàlla fay leen waaw yoonu jàmm seen taxawaay ndeysaan daan nañ xal arena dans rendez-vous le 6 inshallah le 6 waaw goro sok ma borom dugg marché mais li nga baxu démb ak Talfa waaw nga ànd non ñu dañ ko apprécier dañoo kontaan sa diggante ak sa jarbaat waaw xam nga sama jarbaat moo sama ndijaay xam nga ay dara lam du ay làmb ñu boole wala dara même buñ ñàkkan wala ñu wala sax suñu àdduna doxul ci làmb wala suñu tey ñun dañuy ànd loolu moom du ay làmb ñu boole wala dara Ada ak Talfa moom du làmb buñu amee buñ ñàkkee ñooy ànd ñoo bokk benn dëkk ñoo bokk buñ dee ngénte buñ dee dëkk lépp ñoo ko bokk benn titre foncier loolu moom ak sant mais ni ngay waxee forme bi dafa mel ni góoro macha allah waaw maa ngi waaj man combat bi moom yaa ngi liggéey waaw combat bi moom la si suulee incha allah su ma sumee ko ba yow ngem bi dañu war dem ci géew maa nga xam ne lépp dëgg la gémar bi lay wax Zos sa xarit gémar bi waxal ak Zos sa xarit moo ko fa am waaw waaw xam na ni mu demee waaw dam koy fay bori foofu incha allah foofu code la doon wal borom moto bi borom moto bi kan la xaaral ma ñëw wutal nee na day wut ndox nee na day wut ndox warte sëriñ bi waa sëriñ bi dawal mbokk yi caddo bi tourné caddo bi tourné ndeysaan
kii war nga yàlla gi sériwul Ceddo acca gis nga ñaana non yàlla leen yàlla defal jàmm amiin yoonu jàmm dëgg leen leewtan moo danta ana moo danta ndeysaan Talfa mi ngi doon di ñibbi mbokk yi Talfa mi ngi doon di ñibbi ak Gora Sock ñu ngi jógee si ngeen soor di dem di ñibbi c'est vraiment rafet na macha allah ñu ngi leen di ñaanal yoonu jàmm ñu ngi leen di ñaanal yoonu jàmm tawfeex ak taysiir drapeau chef de l'État mo nga bëgg kenn xamul ñaan nga ba pare waaw mais dul oh boy mi dem boy ma ngi dem soppe Talfa bi Omar Djiba mi ngi dem Omar Djiba borom daama raasi oy teel sa téléphone de dëgg la jàmm aja mbokk yi ñaari ndaanaan yaa ngi ne yombal seen ak Franc léegi nag dañ leen di déglu rek ci suuf dafa ngom ak dem ngoor bi lañ la ñu bàyyi la nga ñëw waa àdduna waaw jàmbaar ñu lay fay di sant yàlla bu baax di julli si wet bi di gërëm si ñeer waa ji ñaanal Sénégal yàlla fi jaamu yàgg du nuyu sama mbokku joolaa yëpp di wax à simple jaat at yëpp maa ngi leen di nuyu du nuyu tamit aussi suma wàllu papa séeréer si maa ngi leen di nuyu parce que sama papa séeréer suma yaay di joolaa waaw ma dëkk fii si la caay ak Badiana du nuyu waa biti biti du nuyu waa Tambuy du nuyu waa Ngoñam du nuyu Casamance gi yëpp merci. asalaamaaleykum mbooloo ko fi teew yëpp ñu nuyu champion yëpp tam aussi ñu nuyu le promoteur Mansour Ba aussi président Malick Ngom président du CNG ñu nuyu policier ñu leen nuyu baax a baax a baax force de l'ordre ñu leen di ziar bu baax a baax ak képp ku fi teew rek waaye déplacement yi nga def yëpp ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu nuyu aussi tamit ñi nga xam ne ñooy seetaan en direct fu waay mën di nekk ñu ngi lay jox sa wàcc waaye di la ziar bu baax a baax ñu nuyu sama adversaire aussi tamit ñu nuyu bu baax a borom ak doom lay Babacar xam nga ñëw nañ ñu accueillir ñu vraiment ñu leen ziar bu baax a baax te aussi di nuyu sama fan club bu nekk Ziguinchor muy liggéey Adolf di ko dirigé maa ngi leen nuyu bu baax a baax aussi tamit démb dama fi ñëw ñu teeru ma xam nga vraiment ma ci am contentement bu baax la communauté Mankaay yi xam nga maa ngi leen ziar bu baax a baax aussi sama mbokku Ndiago yi maa ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu sama mbokku séeréer yi aussi di nuyu ñi ma àndal ku ci mel ni sama grand Fatick dafa bàyyi déplacement lépp ñëw gunge ma accompagné ma grand Tafa Junior aussi tamit moom tamit mu ñëw fii xam nga accompagné ma ay Moussa Diouf 2 xam nga am pourtant Aline Diom ak Odo ñoom Alaaji Ahmed Touré waaw Dame Sène aussi tamit maa ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàpp waaw Modou Mbaye di ziar ñëpp képp ku fi teew rek maa ngi lay ziar bu baax di nuyu aussi tamit waa Ziguinchor bu baax a baax ak waa Guinée Bissau bu baax a baax maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sponsor yi muy Orange aussi jaajëf. waaw Modou Mbaye maa ngi nuyu waa Pikine yëpp nag di nuyu tamit Baaw di nuyu waa Pikine di nuyu nag gars yi maa ngi teg nuyoo bi ci la dal ñu booy Ndiaye Sakho Ba mi ngi fi Max xam nga Assane Orange mi ngi fi di nuyu sama gars yi ñu dëggee Diouf di nuyu tamit maa ngi nuyu si moo ñu dalal si maa ngi koy nuyu bu baax Ousmane si maa ngi koy nuyu bu baax moom soxnaam ñoo ñu dalal vraiment di ñu toppatoo bu baax a baax Ousmane si maa ngi lay nuyu ak sa soxna di nuyu sama gars yi merci. waaw wax bi moom li may wax mooy am contentement bu rëy parce que yaakaar naa su ma defee sama carrière ba mu jeex te ñëw ma fii Casamance di sama suppu maam bëriwu ma fi def ma fi signature du ma ma neex kon Mansour Ba maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu Père Ba maa ngi nuyu président dem contentement bu rëy nga bokk ñun génération nekk gentleman ba pare mu comprendre ñu bu baax a baax yàlla yoon bi woyof li nga bëgg yaa ko xam yàlla na ñaan suñu borom defal te gëm na ni làmb di ko yóbbu fu sori di nuyu ñëpp di nuyu assistance bi yëpp merci. am ci contentement bu rëy lu may wax rek fii sama suufu maam la waaw ak sëmburoo jaat maanaam sëñ jarwaat ñëw na ci dëkk bi. président war nga ko sant gërëm ko président Malick war nga ko sant gërëm ko bu baax a baax
la ma gënee dëgg bii lan la nekkee bi gëm lan la nekkee bi gëm bu amee combat ba combat nga fi ñëw dana sa dëgg yaa xamul lan fii laa yaroo de ñun nekk ñu politique doomu aadama yi ñu politique kenn dañoo am fii ñun suñuy parents fi lañu jógee fi lañu juddoo fi lañu yaroo amoon ay Bissau Ziguinchor yëpp c'est la même chose saa yi comprendre nga ñoom ñëpp fi lañu jógee jaar nii fi lañu samp fi lañu juddoo. non dawal làqu rek ñëw rek ñu ko fa grave. non man du ma daw làqu yow mi yaay daw làqu ku la xool xam ne yaay daw làqu. man boo ma xoolee xam ne saa yi à sumpuloo laa. wuy ma saa yi ku la xool xam ne daw làqu nga boo amee combat rek ñëw fii. wala ngay yuxu Ziguinchor. ok xam nañ lépp. ok léegi dañuy ba fi ñëw la ma doon génnoo. ngay tëdd di làqatu di laajte. yow bëgg ci waxtaan. ah. amoon. boo ñëwee boo dëggee ci dëkk bi da ngay wane doomu dëkk nga génn waa dëkk bi yëpp gis la mais nga ñëw toog sa dugg di làqatu di politique fii dëkk bi maa leen yooyu. mbokk yi dañuy dem ci jàkkaarloo bi Eumeu Sène. kii gars yi comprendre ko wax ak ay def. dañ maa fay moo tax ma wax waaye sama wax damay wax di jëf. damay jëf de. bii bokk ci ne. lu leer naa la wax. bëri nga wax trop. damay jëf de. góor du bëri wax. damay jëf de. yooyu du yëfu jantal men ay góor du bëri wax. dañ ñoo fay. balaa ñuy béykat ñi fi nekk. balaa ñuy dem foofu. kanamu jàng nga yoroo. déggoo ma de. doonaguñ la salaam ci lamb sa bañ tay. loo buy ma. jëlagoo ku dem ardo. yëpp amul bëri goo combat bu të. ma ne yi ngay wax bëgg a def di bëri wax. déggoo ma de. yaa ne la 3 Sénégalais yi da ngay déglu ne. ba mu fi bëree combat bu gën a métti ci yow. ba nga bëree maa ngi ngóor si. soo paree président laay dugg la dal. waaw d' accord. ba ngay naan ndox. waaw d' accord. nga tegaloon mën naa 100 000 francs nga dem jëli 100 000 yi. waaw d' accord mais dama la bëgg a xamal ni. waaw d' accord ba nga bàyyi. waaw d' accord Modou Lo daan na ma 2 fois nangu naa sportivement. bu ci yu nekkati ci wax. mais ñaar ñi nga duma daan ko dama leen duma daan leen. ñu Bombardier ak Balla Gaye. Bombardier bi nga daan man dama ko daan benn jour. ba ngay daan màgget na ba ngay daan màgget na pare na ci la. daa am différence amul différence. ba ngay daan màgget na. amul différence. man Bombardier ba Modou Lo demee bu ñu kër roi des arènes bi mu duma Balla Gaye daan ko duma Modou Lo daan ko ne ñetti boy yi gën a ëstaay daan. ba mu ñëwee ci man. dama ko def. yi nga bëreel. yaa ngi dégg. yi nga bëreel ñaari yoon daan ko man dama bëreel moom. man daan ko tey seconde. non wax day am dégloo ma ne wax day am dégloo ma ne man Modou Lo daan na ma bi ngay ndamoo. danaa mën. waaw d' accord danaa mën daan na lu yàlla dogal. waaw da ngay déglu. lan mooy sa problème. waaw di waxal kon. boo xam ne daan na la bu yàgg ngay ñëw fi mën ngay bëreel mën ngay bëreel. waaw da ngay déglu ñu wax. mën ngay parce que ñii dañoo bëgg a déglu. amul benn benn. is no problème. Modou Lo daan na ma nangu naa sportivement champion la. nangoo de maa ngi koy nuyu. waaw da déglu ma rek maa ngi koy nuyu bu baax. mais dama la bëgg a xamal ni ñaar ñi gën a dëm Modou Lo mun leen daan ci lamb mukk fii Balla Gaye boobu ñëw ku ci nekk ñaar yoon laa la daan. dégg nga wax ay ñaar ñi gën a dëm. yow benn arme nga am gëmal sa bopp. bu jël victoire Modou Lo. du ma bëre ak yow. waa léegi. su ma gëmuloon sama bopp. waaw dëgg la sa bopp. nga ma touche pas. dëgg la sa bopp. dëgg la sa bopp. su ma gëmuloon sama bopp du ma bëre ak yow. su ma dëggal sa bopp. 30 secondes ñi ngay bañ a dégg di ko dégg.